asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu murit yëpp. mu mel ni ñi ngi gis ay polémique ci diggante Baay Faal yi ak liñ leen dénk ba ay politiciens sax ñi ngi ciy wax, waaye dañoo war a xam ni Tuuba dëkk la boo xam ni boo doon wër àdduna bi wala boo doon wër Sénégal ba mu daj dëkk la bu yor aw kayitam woo xam ne dañ koy donante kayit yu légal. ki fi nekkal Sëriñ Tuuba moo koy yilif te mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, ndax dégg naa sax ñu ci tudd Sëriñ Abdul Ahad, waaye Sëriñ Abdul Ahad ku déggoo woon ak Abdou Diouf la, déggoo goo xam ni jéggi na dayo ba tax na sababoon na lépp lu mu bëgg a def da ko koy nangul ànd ci ak moom. déggoo googu nag nga xam ni moo amoon diggante Sëriñ Abdul Ahad ak diggante ak Abdou Diouf, bu fekkee am na ci diggante Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak ñii fi nekk tey, su boobaa loolee Sëriñ Abdul Ahad doon def lu mën a wéy lay doon, lu mën a jàppande lay doon. waaye nag lu mu wéy wéy ak lu mu jàppande Baay Faal yi liñ fiy tere ak li gendarmerie ak police di tere bokkuñ. mën nañoo duggante nag, waaye loi dana tere loo xam ni dana daganal loo xam ni war may sëriñ bi du ko nangu. ndax fi mu ne naan sàngara ak tux ak sol lu gàtt ak xeesal amu ci lenn loo xam ne nit mën nañ la cee daan ci yoon, du kirim du lenn. waaye nag Sëriñ Tuubaa da koy tere. loolu mënee su koo dénku police, mënee su koo dénku gendarmerie, mënee su koo dénk kenn ku dul ñiñ jàngal yar leen xamal leen loolee. ndax itam li ñuy wax titre foncier boroom kër bu ne sañ ngaa wut ab gardien teg ko ci sa buntu mu lay sàmmal di la wattul. loolee la sëriñ bi sañ ci dëkkam bii ba tax na mu indi fi ñi. moo tax nag politiciens yi nga xam ne ñu ngi ciy potoxlu nañ gën a xamaat lii seen rôle ci Touba, rawatina ñi dëkk Touba nañ gën a gëstuwaat lii seen rôle ak lii seen warteef ba balaa ñëw yëkkatee ti kàddu goo xam ni dana indi ay jiixa jaaxa wala mu mën a yee fitna, ñu bàyyi ci xel bu baax. loolu lu am solo la. mboolem politiciens yi nañ bàyyi xel loolu. nañ bàyyi xel ni dëkk bi dëkkub Sëriñ Tuuba la. nañ bàyyi xel ni li yilif faneen yilifut Tuuba. Tuuba ci biir Sénégal la bokk, waaye nag dafa am leneen lu ko yàlla jagleel, muy Sëriñ Tuuba moo ko moom. ànd xeex Baay Faal yi ñëpp a ko war a def, waaye niñ leen xeexa mooy lépp lu sëriñ bi tere nañ ko sori. loolu ku ko def yaa ngi xeex Baay Faal yi. waaye lii nga xam ni sëriñ bi mi ngi koy tere nga di ko def jàpp ni yaa ngi xeex Baay Faal yi, loolee xeex sa bopp la, du xeex Baay Faal yi. ndax ñii dañ leen a dénk rek, Sëriñ Muntaxa moo leen dénk di leen defloo. nguur nag moo yilif fépp, moo yilif lépp, waaye mbooloo mu nekk am nañ loo xam ni wala lu leen suñ borom jagleel. Sëñ Tuubaa nag li ko yàlla jagleel mooy sàmm dëkkam bii nga xam ne bàyyi na fépp ñëw sanc ko, xarasahallaahu tabaaraka wa taala min kulli makruhin ila axiri yi. nee na suñ borom aar na ko ci lépp lu ñuy sib ak lépp lu ñuy bañ. kon nag képp ko xam ne bëgg nga koo sàmmal da ngay waxtaan ak ñi ko moom muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu wax la la mu bëgg nga ànd ci ak moom. waaye jàpp naa ni kaaraange ak worma moom bokkuñ. waaw, ndax nit ki mën naa aar dëkk bi ci sàcc, mën na koo aar ci addu kalpe, mën na koo aar ci lépp, ndax loolee da leen a war. waaye nag li nga xam ne nag moom la Baay Faal yi def muy tere yi fi Sëñ Abdu Lahat tere woon njabootu Sëñ Tuubaa gépp ànd ci, ñëpp ànd ci, loolee moom li fi yëg Tuubaa ngi am wala li fi yëg àddunaa ngi ne loolu day ne.
te mboolem ko fi mës a jaar danga ciy ànd ak sëriñ bi xam naa nag waxi moom bari na lool kon politiciens yi kilifa buy yëkkati kàddoom war naa bàyyi xel kenn waru koo jumloo kenn ku ne sa kilifa waroo koo jumloo waroo koo wax loo xam ni nit ñi danañ ko ca jéppee wala danañ ko ca mere loolu lu mat a bàyyi xel te wax yi nag yàgg naa bari lool ba kilifa yi ne fii dañal ci lu bari indi ay lay waaye lii moom su fekkee ni nii la nar a demee moom mën naa indi ay jafe-jafe kon nañ bàyyi xel dëgg war may sëriñ bi bàyyi xel dëkk bi bàyyi xel nit ñi bàyyi xel njaboot gi bàyyi xel taalibe yi bàyyi xel sëriñ si ndax sëriñ si moom amul lenn luñ soxla ci réew mi lu dul la leen seen maam bàyyee woon Cheikh Mouhamadul Mountakha amul lenn lu mu yittewoo lu dul sàmm war may sëñ bi sàmm ndanay sëñ bi jàng ak jàngale ak yar ak yaree li sëriñ bi def nag nga xam ni moom dëkkam ni bëgg ko fi wax dëgg yàlla rek ki yàlla waay kum neexut maanaam da ngay toxu wala nga dem faneen loolu mooy li gën jàpp naa ni waaye nag du caaginu da ngay ñëw di affronter ñi nga xam ne ñooy sàmm war may sëñ bi mooy Baay Faal yi loolu ku koy def loolu gënut ci yow ci zaahir gënut ci yow ci baatin te it ku ko def danga ko rëccu bis dana ñëw nga rëccu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.